Partage TV, abonnez-les. Olympique TV, abonnez-les. Il y a une abonné. Si vous voulez, ça vous une vidéo. Il y a une vidéo qui partage TV. Avec Partage TV, derrière d'autres les Salam alaikum. Waaw. Ngi Charles Bach, Charles Bach. Santou. Tune boutique la. Waaw. Man le colonel Samba. Brigade de recherche bu colonel Samba, brigade de recherche bu Dakar. Ma joxal du sen sax. Allo, salam alaikum. Nou ko defé trois. Waaw. Tune. Ma la deg waaw. Mani man le colonel Samba, brigade de recherche bu. Deg na ko yow la deg waaw, deg na rek ak kay. Voilà, na nga def ba nga ngam jam. Ma sant serigne touba bax dañ fi jot ben plainte dembu ay 15h ñu la doon bëggo mais xawon ñak jot waaw goor gi Abdoulaye Mbaye Pex neena ci liggéey bobu nga xamni yang koy def di won nit ñi di len piéger mom dafa gis yow ci sa TikTok nga duggal fi nga woyé téléphone di expliquer ak mom deug la lim lay ñëk demandé moy asse que vidéo bobu nga dindi ko sa TikTok benen bi ci téggé fan nga nek exactement yaay fan man Touba yaangi Touba ok ne quitté pas allo allo mon commandant demat ma ñew rek allo wa bay mi mon commandant mon commandant nakala baye ngam jam j'espère que yaangi am jam bu baakha baax en fait dañu am ben cas bo xamni mom lañu bëgg lijeenti mais actuellement ni repère def nañu repérage mom mi ngi Touba ñaar cas 800 la allo tune allo tune allo amal respect ci ñilay wo man ma la wo dama rek ci bi yang ma wo bu may nak ma ci bi non dama ne la dama bëgg nga am respect ci man la la wax allo wa ma lay wa dama ne nga am respect ci man kilifa moy wax ak yow donc nga téy téléphone bi té arrête sa ñi ngay waxal ok dama jam bay ba ñew allo ma lay dégg wa ya la dégg non dama ne nga téy téléphone bi té nga arrête ñi ngay waxal voilà dégg li ma wax yo la dégg wa voilà amo ben yara sa li day wone ni yow amo ben yara respecto ken non da nga fek bop non dama ne la même bu fekke dama ne la hé dama ne la waxala kou la neex mais c'est un colonel qui parle avec toi donc amal respect ci sa bop voilà ñi ngay kelikele ci rewmi di nga xamni amna ño xamni do len lan arrêté ci ngay def ñi wax ak yow ngay nek di wax ak ñeneen melni yow da nga ay ko ngay wax voilà respecte nit ñi voilà. Allô. Ne quittez pas. Tel ligne bi. Wa da ngay té dama né nga té ligne bi. Té ligne bi. Voilà. Allô. Allô chef top. Chef top, ça va naka la? Yang ci jam. Voilà, bu fekkene ni si am nga numéro commissaire bu mbacké, s'il te plaît, wol mako nga passe mako ci ligne bi légui ni. Ngay jàngé yaradiko dinañ la yar légui et puis da ngeen di tok ci internet melni yeena mom nit ñi di wo nit ñi de gauche à droite di len piéger et puis yeen du ngeen xam sax ni nit ki amo droit génné conversation ci internet il faut ñu lijeenti len di ngeen xam né internet mo ko lijeenti dé kilifa gi ma jox numéro man kilifa gi ma jox numéro mom momako wax kilifa gi ma ab serigne mom wo jox numéro man duma wo ko ma ci ko wo la wul ab serigne mom wo jox numéro waaw yow bula yow leg yow bula serignam yow bula serignam wowe waaw jox le numéro téléphone Abdoulaye Mbaye Pex waaw Abdoulaye Mbaye Pex don kilifa ci rewmi am nu mu représenter ci rewmi soy def say kaf ak say fo ak say tiaxan da ngay dem ci ay bula nexe demal ci ñeneen mais nga moytu ñi nga xamanteni ci dem nako ay kilifa ay mbacke dem nako mu def nako kilifa gu ne te teew limay def kilifa guma kilifa duggal sama compte ko metta ila ju dem nako ko dem na ko metta ila djou kilifa lay bama ko defé bima ko woy téléphone da ko remettu woma ba keureum téral ma defal na ko kilifa ku ne man mom toñuma de makke bima jox numéro moma toñ te duma couper mom dina ko wax limo ko wax mu def ko leg yow Abdoulaye Mbaye Pex amnay dom yu tol comme yow deggo lima wax dama tchoun degluma dama ne la man ni ko ken toñ ma ci makke bima jox numéro nekop serignam yow mu jébalu ci mom mu jox ma serignam duma couper man ko wax limo ko bëgg wax
wa leg dama lay wax ben affaire waaw doomi adama da ngay ne ci liggey mi liggey bi dang koy tek ci yoon diko rafetal waaw yang koy def di japp ñene ñi nit ñi di ci rew mi def ci am ño xamni dang leen di moytu parce que ay kilifa lañ ci rew mi tay ji bu fekkon ni si waxna safane bo xamanteni si euleuk waxna safane dugulumako nala envoy bi do nga deglu ko wa leg wuy ma eh wuy ma wa degluma video bi nang ko dindi legi TikTok ok deggo lima la wax dama ne la video bi man bama ko dindé yagna te mbay bex la mom toñu ma de ci ma lo jox numéro mom toñ te dina ko wax ko lima ko wax allo mon commandant ça va comment vas-tu nakala c'est colonel Samba de Dakar ouais wa ya un gosse là qui est à Touba et qui s'appelle Tune Boutique mom moy boy bi def TikTok tay won kilifa yi rek di len tek dil dañu recevoir dembu ben plainte Ablaye Mbaye Pex voilà mais boy bi actuellement il est à Touba donc comme ñun ñi à Dakar dama la bëgg transférer plainte bi ci sa mail su ko défé ngeen man ko convoquer légui ni ngeen convoquer ko légui ni mu ñëw parce que man ma ngi ak mom ci téléphone ni su ko défé yeen bu ngeen ko convoquer bu excès fofu ngeen transférer mako Dakar inshallah ciun la jël numéro téléphone am voilà wala legui bayil plainte bi non legui yow non plainte bi plainte bi mal koy envoyer leg sa mail yow transfer ma sa mail rek ma envoyer lako legui ni am na ñeneen ñu koy wo am na ñeneen ko cheikh sar la molo yaangi direct ngi mom ñu wax fi sank ba legui neela fa wol ba ko ñu na fay jappani di jay bat na la dig rew bi nit ñe koy wo ak diko sms nan ko cheikh sar la du commandant non mon fim dal ni sama na mbacke bama togn mo pare ni nako do chut wol ma chut ma jott ko ni ko ñaw dapp dal de man may bet noiram nak man waaw kum la meuna bolé pour am ce vidéo ce audio non man man jamara ci bo communiquer do la coupé jay woyou cheikh légui cheikh tout néna mbakambaké bé ko toj légui ma djoun kou man djoun ka yakou douma nako deux fois ni do koy daw nan ko cheikh sar lay wo yeuf dal yaangi direct radio muy jaay am fit légui dama commencé am fit fegal jotal ba djoun rek ma xol lim do ni deug lim do ali wax ba cinq wer ñi dem set ci kenn dafa ko ay teranga legi nak ñi ñu won ba ñu ñew jow ci waxtana yow dañ lay wo téléphone paré duñ la joté dog waxtane pour man fay ñew li la def pambay peur waaw dama dem la joté Touba ma ngi Dakar ah ya Touba ngeen na ñin ñi ngi Dakar ay ñi ngi Dakar gi jowaay waaw wa ko ngeen may ko non ngeen baay ko tax xar gi jalle damay gennat ah du tam xar gi jalle ngeen wo ma ñew xeyna bokk taw wax sa okay baax na wa parce que xam na dañu bëgg dañu demone ci hôpital yi nga xamanteni ñoo nekk ci Sénégal gis na ay fièvre yu bari ay problème te ñi dañu bëgg di def social dugg ci hôpital di demal nit ñi ñi gis na Sénégalais yu ñu bari ay problème rien la ñam wa ñu bëgg ñi association bi nga xamanteni mom lañu ubbi ñi dañu bëgg sax wër ñi jël kenn jël rein may rein ci ka dal ñi may kenn rein wa légui ñi non légui ñu bëgg association comme que señ baye pepe x lañu jëtal dañ koy ñëk wax mom légui du ko défé mu may rein du ko ñi nga xam ñoo top ñi do ko commencé diko def dama la bëgg xawal len nak may rein yu mëno ko sama maluko waaw yow wol ma ciun bamu xamni daano ci nak duma nako wat yow wol ma ciun rek you make me feel alright.
ay ci ZKFM radio leader radio kado xolal tune wa tune waaw cheikh wa tune julo nek ah cheikh sa tong ngamari barki alquran kam sama telon baye tej ni nane mo tune bul tis cheikh sa la ma ñu wax cheikh sa deug mëna vidéo ba ah ama ñu nama dimna vidéo te vidéo mi ngi ton 400000 je dimna ko wuy sta man de wa tune wi ba wa da nga da nga mujj tit ba dindi video bi ding nga ko barki señ tuba bima ko fay la dindi video bi dan xaaruma dindi ko dama xol dama bu ko dindi parler après commencer sa gaay naama cheikh sar le wo kon yow gaay la may fit motax fémé nga commencé won di yëngal touti non man dem na ba kumé dama kumé ba dindi video bu jéxé lañ la dogo dama ko wax dëre ke xana barki señ tuba bima waxe yow yépp man gëm na ko ba bima waxe yépp man gëm na mais bima coupé lama gaay commencé wonema tune cheikh sarro te bok dinna vidéo man dama ko fer dinna vidéo vidéo ni 400000 bi bisu la ko dougal bisu ko man koy dogo dougalat legui ni wa legui tune waaw ma yow kou man waxal sa digënté yalla ma kou man de non man xaw man français ngeen do wax ak yoy ak man sa way dama ko don wax waaw may pex bima ko wowe mom da am ben commanda bu ma boole lon hein commanda bi woma hein dama ko kal man ko man la tune bi da ré né mbay bi ak momo joxon sa numéro nam da fam ko ko wodi ko laj ré ay sacrifice légui dané mo bay ko ci bir man ko d'accord légui nak légui motax bima ko waté yow ma japp no mbay da fa sé dama ci kenen mais ban est sang tit nak non man tayou man ké fepp la ci dé ba manom ci do na wono vraiment man wax parce que manom téw na ko deug ndax mbay bi ak dem ki ma bolon commanda bobu dama ah tiou la man ko mu ré né ma non man kay bimu ne ay reen rek la xamne yow la yow da nga rew magum jëm mu adna sax la nga ko xey laaj ay reen wit ma dara jino ngepp dama ko afayo da ngay reey bay beug re barki señ tuba wa legui legui man ak yow ku man non man mala man parce que man nangou non tion non tion wi ma tion tion nit da ngay nangou deg dang koy laaj gaay yi deglu non duma laaj ñi deglu yow mom lay laaj yow dama laaj duma ñaar yoon degluma yow duma na la ñaar yoon wax nangul rek billahi cheikh sar bi ci ndek dina fay na fay barki señ tuba dina la japp wax jagna ah baxna mang lay xar yow nañ demat duma naxari moy nit dina la ko lamay xaliss nga gantal yow nañ demat yow wo nga geer yow yaay fi mang fi wong ma gebu ma fekk barki al boba nek sama telephone bangi xar gaay nga metti lu affaire yi ken du ko metti lu ken metti lu ko ñepp dañu contane ci lima la danel non gaay bi moy deux fois ma duma la man ta paré guma nak xolal ta paré guma nak ma ngi say tank man xana wo da mo woy privé partage ci abonné len bo len di ngeen ci abonné ngeen laal cross bi rek meuna abonné su boba sa su nek ngeen di jot suñu vidéo yi bayé ko fi ci partage tv ak partage tv dara dootu len ko